yàlla dafa am fu mu wax ci alquran ne neen sànni jamra. non damay wax li gën a garaaw ah damay wax ne moom moo leen di sànniloo comment loo bëgg a wax? seytaane moo leen di sànniloo seytaane moo ñuy sànniloo jamra. waaw comment mba yow nag sa costume bi rafet na rek taxul nga ñuy jàll baat nag sa mbir moom mu ngi bëgg a ëpp. non li wax naa ci bu yàgg xam nga tax ma ne seytaane mooy nii yimbu laa ko commencé di xalaat man musuma dégg lii. sànni déedéet kay non musuma ko dégg xam nga man dama judd rek ñu ne ma lii baax rek man ne ci nag di défendre ku ne baaxul ma ne ko yaa mën a fen en fait man loolu suma réalité ah man li ma xam moom ku ma indi lu dul lore ma ne la naa fekk nga da ngay réeral nit ñi da nga alaku baaxoo man moom li ma xam rek a baax ba c'est ça quoi façon l'islam boobu laa am nga baal ma l'islam bi ma am moom ni ma ko jàngee moo baax waaw boo ma buggee indi lu wutee lii sa ma ne la da nga alaku. non li nga laaj ni maanaam macha allah dafa am solo loolu moom maa ngi la ciy sant sax laaj jëmmi laaj ji rek maa ngi la ciy sant ndax xam nga Cheikh Ahmed diine maanaam lépp lu ci bokk dafa nekk lu yàlla di wax gis nga même aj yàlla bi nga koy jàngale ca Ibrahim la ko jàngalee même ba ci alquran soo ca demee ci li nga xam ne moo nekk ci suratu xaj bi tàmbalee ci aaya 26 ba aaya 38 muy surat 22 aaya 26 ba 38 gis nga loolu soo ca demee li ñuy wax loolu ñuy wax sànni jamra bokku ca li tax may ne seytaane mooy ni moom mooy ni sànni loolu mooy loolu moom moo ko def ci mbir yi xam nga dafa am benn aaya bu mooy tuddoon ba tey mu ngi suratu xaj bi muy surat 22 aaya 52 nit ki mën na dem lire surat 22 lu commencé aaya 52 ba aaya 55 lan la yàlla wax ne musul yónni benn ndaw wala waxuma laa ku mu solo lu dul ne su ñëwee jàngale la muy jàngale seytaane da ciy dugal ay mbiram. yàlla wax na lii. waaw moo ko wax. yow aaya bi fu mu nekkoon. mu ngi ci alxuraan. Mbàkke mbaa toogoo ñun xam ne amul xam-xam ngay fabriquer aaya am yow da nga am fit de. moo tax ma joxe référence man du ma wax lu amul référence. aaya bi ku dem ci vidéo aaya yi ku dem ci vidéo yu ma daan def 2017 sax mën nga koo mokkal ndax lu bari la ma ko daan tudd ci mbir yi. non lii foog ma topp ko moom si yow mii mën nga fee créer aaya léegi aaya bi nga ne ban saa suratu Hajj aaya 52 lii la ko sa bopp. suura 22 xaar liggéey dama koy topp ba mu si suura 22 aaya 52 aaya 52 waaw lii daf may neex lool sax li ngay def nii. non lii yow yow kay du ma la may dara yow topp ba mu sës rek suura al Hajj waaw wa ma arsalna min qablik min rasulin wala nabiyin ila iza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi mu ngi noonu laa léegi waxal gis naa ko continuer nga ne des tax yamul foofu de ma joxaat la beneen nga xooliwaat ko waxaat ko nit ñi dégg surat 6 ay 112 non bul jaxase waxi nen yem ci bii léegi lu yàlla wax fii ci ay même wax bi la yàlla dane musu yonentu bi la ko wax wa ma arsalna min qablika musuñu yebal ci lu la jiitu waaw benn ndaw waxuma laa ku ñu soloo waaw lu dul ne su ñëwee wax la muy wax ba noppi seytaane dugal na ca ay mbiram illaa iza tamanna lu dul ne su mbébétee seytaane dugal ay mbiram ca la mu mbébét yàlla mu ne moom dana nasaxal la ca seytaane dugal la ilaha illallah sant yàlla amul kilifa konoon dinaa dem ci kilifaam na ko sa doom ji wala sa kii nga yilif ku doy war la waaye yàlla amul kilifa xam nga amul yaay te lii ca booba la ko wax lii kay dafa leer min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna rasul ak nabiyu waaw kay mu ngi noonu sant yàlla amul papa man konoon dinaa dem ba ci papa yàlla ne ko sa doom ji ku doy war la dafay yónni yonantu ba pare may seytaane doole mu labajal yoon bi léegi ñun fuñ jëm léegi kon soo waxee sànni jamra seytaane moo ko maanaam seytaane ñu ko defloo nga indi aaya alquran buy wane ne yàlla wax naa yonantu ne ko musuma yónni rasul wala nabi bu la jiitu lu mooy ne seytaane
la ma ko yónni woon am na lu mu ci def léegi d'accord sànni jamra moom amut delluwaay ci alxuraan mbàkke doo ñu doon seetal aaya foofu. amul benn delluwaay te damay leen wax ne yow da ngay ñëw mooy wax la du doy waar. kaaba gi ngir kan la. kaaba gi yàlla néegi yàlla xadi yàllaa ko moom. noonu lañ tabaxalee seytaane barabam ca màkk. ah Mbàkke Saaxo. fi ñuy sànni jamra pour kan la loolu ñu tabax noonu kan lay représenté. loolu yàlla deful ko fa. déet yàlla mooy ñëw di tabax loolu ak forme bañ ko jox it boole ca. xanaa day jël loolu xanaa day jël àndala loolu da xadiisu yonent bi ma ne leen xadiis yooyu xadiisu sunnit yi la. su ngeen demee ci chiite yi dañoo am seeni xadiis yoo xam ne dañ koy askanale ñoom it yonent bi te xadiis yooyu bokkut ak yéen seeni xadiis. waaw. may leen chiite yi gëmuñ yéen seeni xadiis yéen gëmu leen xadiisu chiite yi. ibaadi yi ñoom it noonu lañ amee ñoom it seeni xadiis. léegi nag la nga xam ne mooy xadiisu yàlla yi te yàlla saxalal ko boppam wax ne allahu nazzala ahsanal xadiisi yàlla moo wàccee gën jaa rafeti xadiis xam nga ci am macha allah li fa am solo. ma indil la ci wàllu xadiis li ci yàlla wax par rapport ak lii ñu wax ci ñetti kuréel yi benn bu ci ne am ay xadiisam. yàlla dafa wax ci alquran ne wa man asdaqu min allahi xadiisan ana ku gën a dëggu yàlla ci xadiis. est-ce que. yàlla moo ne moo wàccee gën jaa rafeti xadiis mu ne allahu nazzala ahsanal xadiisi mu nekk surat 39 verset 23. yàlla moo ñëwaat di wax soo demee ci suratu jaasiya muy surat 45 verset 6 mu ne tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadiisin baadallahi wa ayaatihi yuminuun. yàlla mu ne lii de ay aaya yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg an mu laaj ñi gëm ne leen ana ban xadiis ngeeni gëm ginnaaw yàlla ak i kéemaanam. may leen kon yàlla dafa am ay xadiisam sunnit yi am seeni xadiis chiit yi am seeni xadiis su ma ci doolee ibaada yi su ma ci ba ibaadiya yi ñoom it am seeni xadiis. yàlla mu ne léegi ana ban xadiis ngeen di gëm ginnaaw yàlla ak i kéemaanam. kon kay léegi su fekkee ne ay xadiis yu wuute dafa am yàlla am ay xadiisam kuréel yi benn bu ci ne am ay xadiisam te yàlla xadiisam mooy téeréem noonu la ko waxee ci surat 39 verset 23. waaye léegi kon nit ki su fekkee dafa gëm yàlla ñu indil ko ñeenti xeetu xadiis yi yàlla ne bii mooy bi ci gën a rafet te moom kenn gënu koo dëggu ci xadiis ba noppi laaj ñi gëm na leen ana ban xadiis ngeen di gëm ginnaaw moom ay xadiisam kon naka lañ war a def. mais xam nga léegi lii soo ñëwee di ko wax ndax li nga leeral léegi dafa am solo de. maanaam leeralal leen ne kuréel yi benn bu ci ne daa am ay xadiisu boppam te yonent bi moom yàlla alxuraan la ko joxoon. alxuraan di xadiisu yàlla nekk benn mbir moo xam ne nit ñëpp moom lañu war a bàyyi xel nekk loo xam ne nit ñëpp dañoo war a dem gëstu ko balaa ñuy dem di gëstu ji leneen. alxuraan jooju nag yàlla moo wax yonent bi ne ko loolu mooy dëgg sànq Cheikh Ahmed laaj na fi laaj bu am solo dane benn mbir juróom-ñaari kuréel juddoo ca léegi juróom-ñaari kuréel yooyu ana ban moo ciy dëgg ana ñan ñoo ci nekk ci dëgg te dëgg moom du ñaar du ñett du ñeent dëgg benn la te mooy dëgguk yàlla ji. léegi nag dëgguk yàlla jooja yàlla moo wax yonent bi ne ko lu ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg.